xamante ni mooy livre rouge bi nga xamante ni annoncé nañ ko incha allah pour ñu mën koo wax maanaam man dama ko wax si wolof moom mu traduit ko c'est français doomu daara la mais livre rouge bi nga xamante ne moom la ñuy doon wax muy petit vis bi l'iceberg mooy doj bu ndaw bi nekk ci biir géej di feeñ tuuti mooy wax ci bilan Macky Sall bi nga xamante ni deret moo ko la bilan deret régime Macky Sall boobu noonu mi ngi tàmbalee si maanaam bundu ko tax ay adversaire am ku si mel ni Karim Wade Khalifa Sall ba ci Ousmane Sonko nee na nag maanaam ci biir rifle bi ba pare mu ñëw di tiire ci ndaw ñi ndaw ñooñu nga xamante ni tey ñoo nekkoon pour stopper blanc maanaam Macky Sall ñu si bari faat nañ leen ci ay bal te ñoom ndaw ñooñu dañ doon ñëw pour réclamer justice ak liberté moo tax mu rey leen même man Cheikh Abdou Mbacké mi baaradu di wax ak yow tëj nañ ma si ci samay idée ngir sama xalaat ngir jàppale gu ma jàppale Ousmane Sonko yóbbu ma prison ci loo xam ne teguñu ko fenn bëggoon ma maanaam mettre en terre bëggoon ma effacer waaye yàlla sottulu ko tëj nañ samay entreprise ci loolu sama fay menacé nañ ko ci xeex ku ma doon xeex ngir sama idée bopp waaye nag loolu lépp nag ki ma si dimbale mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul moo ma taxaw ba nga xamante ni tey Macky Sall effacé wu ma bu leen fàtte ne livre bii nga xam ne moom laay bind muy livre rouge bi ci sama bopp sama xel laa ko defee du ma oublier mukk ci régime Macky Sall jëf ju ñaaw jëm jëme ko si askan wi ak ci man nii di wax ak yéen Cheikh Abdou Bara Dolly lii bokk na si yenn ponk ci grande ligne yi nga xamante ni mi ngi ci biir livre rouge bi incha allahu daan def cérémonie dédicace boo xamante ni adduna bi yëpp la ñuy invité ñu ñëw wane ko pour que jël fi may ko askan wi gratuitement pour ñu xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly doomu daar la waaye xam-xam du njàngum tubaab kon c'est vrai merci jërëjëf.